faslun ak taqale fi sunani ci sunay njàpp muy summa atat sunanuhu thamaniya ghasluka lil kuuxi yadan kun waaxiya waaw nee nag sunnay njàpp moom nee na juróom-ñett la kon farata yi dalaa wax ne juróom-ñaar la waaye sunna yi moom nee na juróom-ñett la bi njëkk sunna yi nag nee na mooy raxas sa loxo ba ci tikki jara yi maanaam ba fii sa loxo nga raxas ko fii ba tikki jara yi maanaam booy commencé jàpp donte loxo yi dafa laab sax teewut na nga ko raxas waaw donte loxo yi laab na nga génne ci tuwaay ba sangu ba set ba raxas ko saabu sax teewut booy commencé jàpp nee na nga raxas loxo yi ñetti yoon nee na loolu tam ci sunnay jàpp yi la bokk boobu moo ci jiitu mu ni madmid kadastansir warud masxan li rasika wa masxal uzni od nee na farata bu njëkk bi mooy raxas loxo ba ci tikki jara yi tikki jara boo gisee olof yi di ko wax ni jullu mooy takk jara maanaam jigéen ñi fii leen daan takkal ay lam ak i jara moo ñu tuddee ko tikki jara maanaam kon raxas loxo ba tikki jara yi mooy sunna bi ñu ci sunnay njàpp nee na bi ci tegee mooy gallax ndiku maanaam jël ndox mi dugal ko sa biir gémmañ yëngal ko ak sa baaraam maanaam soccuwaale ak sa baaraam ndax yonent bi moo ni su fekkoon maanaam bëgguma sonal sama xeet naa leen digal ñuy soccuwaale jamono bu ñuy jàpp moo tax nekk ci sunna tamit boo fekkee yor nga socc booy jàpp nga soccuwaale bu fekkee yoroo ko na nga soccu ci sa baaraam yi loxo loolu kon mooy sunnam ñetteel bi kon raxas sa loxo ak gallax ndiku mooy sunnam ñaareel bi ñetteel bi mooy istinshaq mooy fiiru nga jël ndox mi dugal ko ci sa biir bakkan ba mu dugg loolu mooy istinshaq mooy nga fóon ndox mi ñu bari day jàpp ndox mi fóon gi nga koy fóon pour xam-xet gi la waaye déedéet ak jaamu yàlla yu la wax ne def ko rek def ko ala kulli xaal bokk na ci xikam yi tamit borom xam-xam yi wax nañ ni amul sa borom xam yonent bi wax nee na saytaane ci xayaasiimu doomu aadama ci lay fanaan maanaam ci biir bakkanam ci lay fanaan moo tax borom xam wax ne maanaam bu fekkee nit ki jàpp na ba pare bu jëlee ndox ma doo ci biir bakkanam ba génnewaat ko nee na yàqit ya saytaane doon saytaane taxal ci biir yaram day dañaat te loolu médecine saxal naa ni wér-gu-yaram gu am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag teewut wax na ci benn sunna bu am solo bu mat a bàyyi xel nee na wa baalix fi listinshaqi ma lam takun saiman aw kama qaala alayhi salatu wasalaam nee na maanaam booy jàpp ba agsi ci bakkan bi war cee dugal ndox mi nee na nga ko dugal ba mu àgg li fekk nekkoo aji woor boo dee aji woor nag sañoo koo dugal ba mu àgg da ngay dugal tuuti rek daal di génnewaat ndax dañuy bañ nga dog loolu ci la boroom xam-xam yi sukkandiku ni lépp loo xam te ni dugg na ci biir xalq maanaam biir bërig doomu aadama ak fu mu mën a jaar rek njàppam toj na moo xam wànneen la kooram yàqu na moo xam wànneen la moo xam tuufaay la moo xam lu muy def ci bakkanam la moo xam lu muy def ci gémmañam la loolu ngirum imam Malik ñoom noonu lañu gisee te loolu moom borom xam mag bi wax Cheikh Mouhamadul Muxtaar Shinqiti loolu la tarjiix ndax nee na bu fekkoon du loolu yonente bi du wax ni fexeel ba booy sarax ndiku fexeel mu àgg duur nga nekk aji woor kon laneen ginnaaw lii jaamu yàlla gi la wax ne la boo wooree bu ko ci àggale kon nee nañ kon budul ak jaamu yàlla kon min baabi awlaa te loolu dalil bu dëgër la bu am doole la boo xam te ni man moom lay tarjeex ndax mooy li nga xam te ni moo gën a dëgër kon lépp loo xam te ni day dugal ci biir doomu aadama di ko jaarale ci buleem rek loolu moom day yàq yàpp borom xam ne nag wut nañ ci day yàq kooram wuute nañ ci nag xam naa dañ ñëw bi ñëw ci ahkaamu siyaam ci attey woor wuute nañ ci ndax pikir day yàq koor wala du ko yàq waaye li am solo mooy li ci gën a wér ci waxi borom xam ne mooy bépp pikir buy dugal aw ñam ci biir doomu aadama nga xam ne day taxaw place lekk moom ñëpp dëpp nañ day yàq koor li ñu werante nag mooy beneen bi kon su ko defee kon ñu jàll ci liñ nekkoon kon saraxandiku kon mooy sunnas ñetteel bi fiiru istinsaar mooy fiiru moo tax mun la fiirul suñu tubaab ni la fiiru mooy ba nga dugalee ndox ma pare nga génneewaat ko waaw boo seetloo nag sunna mooy nga dugalee ko sa ndijoor génnee ko sa càmmooñ ndax waxoon nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp lu baax dafa bëgg ñu koy defee ndijoor waaye lépp lu xaw a taq dafa bëgg ñu koy defee càmmooñ moo tax tisli moo tax ñandu ñu koy defee càmmooñ moo tax laabu ñu koy defee càmmooñ moo tax Aïcha wax na ci benn xadis boo xam muttafaq alayhi la mu ni kaana anna rasulullah kaana yuhibbu tayammunu fi tanahulihi wa fi tatahhurihi wa fi tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi mu ni yonent bi daa bëggoon di ndijoorlu ci buy sol dàll ak buy jàpp ak buy peñewu sax di peñewoo ndijoor nee na ak ci mbiram yëpp sax dafa bëggoon mbiram yi muy def ci mbir yu tey yëpp dafa bëggoon di ko defee ndijoor kon li am solo mooy ndijoor dañ ko bind ngir mbir yu sell yi càmmooñ ñu bind ko ngir mbir yu taq yi moo tax ci hadis sax da nga gis ci baabul aqida da ngay dégg ñu ni al muqsituuna ala manabira min nuur ala yamini rahman wa kilta yadayhi yamin mu nit ñu baax ñi bu ëllëgee yawmal xiyaam dañuy nekk ci ay minbari leer nekk ci ndijooru yàlla
nekk ci loxo ndijoor yàlla yonent bi daan nag waaye nag yàlla ñaari loxoom yépp ay ndijoor lañ subhanallah ngir matal yàlla kon càmmooñ kon ak manqué la moo tax bi lenn ci borom xam-xam yi duñ wax ni yàlla am na loxo càmmooñ moo tax sax am na beneen riwaaya bu sax ni tuddee loxo bi yàlla bi du ndijoor al uxra beneen loxo ba ngir tegginoo ak yàlla ngir bañ ko tuddee ndijoor bañ ko tuddee càmmooñ kon li am solo mooy kon bu fekkee fiiru nga ci sa loxo ndijoor sarax nga sa loxo ndijoor booy fiiru sa loxo càmmooñ ngay fiiroo pour mu génn loolu rek mu ci am solo istinsaar mooy fiiru mu ni nag warudda masxan li rasik maanaam warudda dellool masxan masa li rasik ñeel sa bopp maanaam delloosi bi comme ni ma waxee woon sànq delloosi masa bi nii ci sunna yi la bokk kon boo jàppoon def nii ba mu dem te delloosi ko bàyyi nga sunna waaye sa njàpp yàquwut kon li am solo mooy delloosi masa bi ci masa bopp bi sëñ bi nee ci sunna yi la bokk su ko defee mu ni wa masxul uzni maa ak masa nopp ñu bari dañuy raxas nopp te masa nopp dañ koy masa kenn du ko raxas moo tax masa bi mooy nga tooyal sa loxo daal di koy laal sa biir nopp bi wërale ko nii laal ko ak ci biti bi kooku mooy masa nopp waaye waxuñu la nga jël ndox bi di ko ci xëpp pour muy jàll ak yooyu la xalakal mutanatti'un la yonent bi wax yonent bi nee na ñuy jéem a tartaru ci diine alku nañ kon li am solo mooy kon masa nopp moom ci sunna yi la bokk masa nopp ci sunna yi dinañu ci kanam tuuti ñu wax la boo masa sa bopp pare nga yeesal ndox mi doog a masa sa bopp dañ la wax loolu lu mu doon kon donc bu la neexee mën ngaa yeesal ndox mi doog a masaat sa bopp bu la neexee mën ngaa masaat sa bopp rek masaat sa nopp directement loolu dañ la leeral ci ngëneel lay bokk dañ ko wax ci kanam tuuti mu ni wala bokk ci sunna yi mu ni wajaddidil maa lil uznayni mahan wal farda rattiban takun muttabia nee na yeesal gi nga yeesal li ma doon wax léegi nii yeesal gi nga yeesal ndox mi boo masaat sa bopp pare pour doog a dem masaat sa nopp loolu nee na ci sunna yi la bokk loolu nee na ci sunna yi la bokk niki noonu it tartibul faraid mu ni moo tax mu ni wal farda rattiban takun muttabia mu ni farata yi toftale ko ngir nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon farata yi ma waxoon juróom-ñaari farata yi dañoo war a toftaloo donc soo ñëw rek yéene raxasagoo sa bopp raxasagoo sa kanam dem raxas sa tànk say loxo ba ci conc yi kon bu boobaa bàyyi nga sunna ndax sunna ji bokk na ci toftale farata yi cëri farata yi kon cëri farata yi kon nga ko war a toftale ci biir jàpp mi kon mu ni wa man min al a'daa'i fardan nasiya fi l xukmi fi daaka fa l xukmi fi dalika xukmaani iya bari nag moo xaw a kii tuuti kon limal na la faratay njàpp nag ba pare wax na tamit sunna yi mu bëgg laa wax nag léegi nag kon bi ci mujj mooy toftale farata yi foofu la ñu doon wax léegi nii toftale farata yi su ko defee kon am na atte nag koo xam te ne dangaa fàtte farata comme ñu doon wax léegi nii ku fàtte farata ci cëri njàpp yi luy ab atteem nee na kooku ñaari atte la am imma mu fàtte ko ngir lii wala ngir lee moom lay leeral mu ni fa in yakun bil qurbi wa man min al a'daa'i fardan nasiya fal xukmu fi dalika xukmaani iya nee na ku fàtte cërub farata ci cër yi nee na loolu ñaari atte la am na nga wattu li ma lay wax fa in yakun bil qurbi qad tadakkara fa'alahu ma'a allati ba'du jara bu fekkee daa jàpp ba pare rek fàttaliku ni moom ka ndekete fàttewoon naa raxas loxoom wala fàttewoon naa raxas tànkam bu fekkee yàggut automatiquement la nga xam te ne daa def ay 3 minutes 4 minutes mu fàttali ko day dem raxas ko raxasaat li nga xam te ne cër boobu moo mujjoon cër boobu waaw naa tax misaal mu leer moo tax mu ni fa in yakun bil qurbi qad tadakkara fa'alahu ma'a allati ba'du jara wa in yakun min ba'di tuuli zamani fa'alahu bi niyatin falta'tani bu fekkee di nga ko fàttalikoo yàggut da ngay dem bu fekkoon loxo bala ci misaal da ngay dem raxas loxo bi li ci tegewaat lépp nga raxasaat ko ba ko newaat ñëwaat bu fekkoon kanam gara noonu ngay def tamit kon bu fekkee tànk yi rek comme tànk yaa mujj moom kon da ci amul lu ci tege da nga koy raxas moom rek direct kon bu fekkee yàggut loolu waaye nag wa in yakun min ba'di tuuli zamani fa'alahu bi niyatin falta'tani lakin nee na bu fekkee nag bi nga koy fàttaliku yàgg na moom nga xam damaa jàppoon ci misaal jàppoon ca tisbaar fàtte ni man kat ba may jàpp raxasuma sama kanam wala raxasuma samay loxo wala masaawuma sama bopp masaak dem gi dem ba takkusaan di bëgg a jot ma fàttaliku ko nu may def mu ni la bu fekkee yàgg na da nga koy def ci yéene da nga koy def ci yéene maanaam da ngay dem rek raxasal ko sa bopp waaye boo koy raxas da nga koy yéene mu ni lakinnahu alayhi an yu'ida ma min qablihi salla li tuhrin udima waaye nag julli goo ci julli woon ginnaaw ba nga ko defee ci yéene ba pare
da ngay dem baamuwaat julli googa ndax julli ga def ko te laaboo woon moo tax nee na kon da ngay dem baamuwaat julli ga li toxarin odima ngir ñàkk laab kon da ngay dem baamuwaat julli ga ndaxte laaboo bi nga koy def laaboo moo tax mu ni kon loolu mooy àtte bi kon bu fekkee da ngaa ñëw bàyyi ab cër ci cëri farata yi juróom-ñaari cër yi juróom-ñaari farata yi nga bàyyi ci benn wala boog juróomi cër yi ñuy raxas nga bàyyi ci benn moo xam bi ñuy masa raxas wala ñuy masaa nga fàtte ko nee na ba nga koy fàttali ko bu fekkee yàggagut da ngay dem raxas ko raxas tamit li ko méng moom cër bi bu fekkee nag ba nga koy fàttaliku yàgg na da ngay dem raxas ko ci ak yéene waaye nag lépp loo julli woon da nga koy baamuwaat ndax ba nga koy julli amoom njàpp mu ni wa in tarakta sunnatan yaa rajulu bu fekkee sunna nga bàyyi nag loolu mooy boo bàyyee farata la waxoon léegi nii bu fekkee nag sunna nga bàyyi luy atte bi sunna yi moo wax nañu juróom-ñetti sunna yi mooy ay sarax ndiku ak fiiru ak delloo si masa bopp bi ak raxas loxo yi ba ci conc yi ak toftale farata yi nee bu fekkee nag da ngaa bàyyi sunna ci sunna yi mu la waxoon léegi nii fati biha li ajli ma yastaqbilu wala tuidu ma mada wa fata li annahu la yubtilu salata waaw mais bu fekkee sunna nga bàyyi moom demal rek nga dem raxasaat ko pour julli gi ñëwaat donc julli gi moom kon jël nga koy baam ko li ma waxoon ci farata sunna laa bàyyi maam delloo si masa bopp bi defuma ko wala boog sarax ndiku wu ma wala fiiru wu ma sax wala boog raxasuma sama loxo yi ñetti yoon maa may commencé waaw wala gallax ndiku wu ma ci yooyu yëpp ci ay sunna yi la bokk wala masaawu ma sama nopp yi bu boobaa ab atteeb loola nga bàyyi mooy da ngay dem def ko damay dem gallax ndiku ji rek jàpp ba pare fàttali gallax ndiku wu ma moo ko fàttali ko damay dem gallax ndiku ji rek waaye nag du ma baamuwaat julli yi loolu mooy différence nag farata yi du ma baamuwaat julli yi parce que nee na li nga koy def mooy pour julli yi ñëw la moo tax waaye julli yi weesu moom jàll na doo ko baamuwaat ndax nee na bàyyi sunna ci njàpp nee na du yàq julli am fàtte sunna bàyyi ko ci njàpp nee na du yàq julli mu ni nag wala tuidu ma mada wa fata li annahu la yubtilu salata mu ni wa in nasita lumatan min al badan fa waxdaha gsilha bi niyatin idan summa alayka an yuida kulla ma sallaytahu min qabli xuslin xutima bu fekkoon ci misaal ab déeñeer lañ koy wax maanaam nga jàpp ba pare am diggante boo xam ni tooyut nga jékki-jékki gis ni yow mi ko sa fii mi wow koŋ ndeke tooyut woon wala boog moo xam ci kanam gi la diw xool lañ la sa kanam nga fii tooyut de wetu nopp bi tooyut wala ci tànk ba lu mën a doon bu fekkee tooyut daal moom nee na da nga koy raxas moom dong waaye boo koy raxas da nga koy yéeneel ndax waxoon naa ne Imam Malik yéene da koy bàyyi xel bu baax a baax comme raxasoo ko woon rek te da nga cee war a julliwaat kon il faut nga yéeneelaat ko boo koy raxas nee na mais day ñëw da nga koy raxas nee na soo ko raxasee raxas bu ànd ak yéene pare nag lépp loo julli woon nee na da nga koy baamuwaat summa alayka an tuida kulla ma sallaytahu min qabli xuslin xutima la nga julli woon lépp da nga koy baamuwaat nee na boobaa muy wa in takarta sunnatan ba'da shuruu fi lwajhi kastinshaqatin fala rujuu nee na min qabli tatmimika lakin ya fata fi daka xulful ulamai qad ata nee na bu fekkee da ngaa fàtte sunna wa in takarta sunnatan ba'da shuruu bu fekkee da ngaa fàtte sunna ba commencé fi lwajhi ci kanam ga kastinshaqatin bi fala rujuu maanaam nga fàttee raxas cërub sunna ba commencé raxas kanam gi nee na doo delluwaat di raxas cër booba lu mu bëgg a wax tey xam nañ raxas loxo yi ñetti yoon avant ngay commencé sunna la bokk gallax ndiku ci sunna la bokk bu ma gallax ndiku ba pare sarax ndiku naa fiiru ci sunna la bokk waaye nag ñetti yooyu bu fekkoon dama cay fàtte benn fàttee raxas loxo yi wala am fàttee gallax ndiku wala am fàttee sarax ndiku wala am fàttee fiiru raxas sama loxo rek par exemple rek dem commencé raxas sama kanam dem ca farata ba mais du ma dellusiwaat di def loola damay àggale ba pare doog koo def lu tax ba wax loolu parce que dafa bokk ci ngir Imam Maalik ci manhajam kenn du bàyyi farata di dem ci sunna ndax farata moo gën a kawe boo ci xasee léegi àggale ko doo ñëwaat waaye doo ko dagg loolu buñu nee ci baabu sujjóot sahw dana la ko leeral dana la ci leeral yeneen boo demoon tey ci misaal ba toog nar a taaya far fàttee toog jóg dem taxaw ndax da ngay dellusiwaat mu ni la kenn du bàyyi farata taxaw gi farata la dem ci sunna loolu kon ci usul mazhab Imam Maalik la maanaam kenn du bàyyi farata jëm ci sunna toujours rek da ngay àggale farata ya pare doo jëm ci sunna bi kon bu fekkee da ngaa fàttee def ab cërub sunna
ba commencé raxas sa kanam nee na doo dellusiwaat waaye da ngay àggalee par doo dellusiwaat waaye nag nee na ci ak maanoom fii zaaka xulful ulamaa yi qad ataa nee na nag borom xam-xam wute nañ ci am na ñu ni nag da ngay delluwaat dem def cëri sunna yi doo ko ñëwaat am ñu ni déedéet da ngay def farata ba pare booy dëppaat nga doo dëppaat sax waaye farata moom doo ko bàyyi dem sunna ci loolu mooy li nga xam ne moo gën a la nga ci ngiru Imaam Maalik mi ndax al imam ci boppam loolu la gisoon te Ibnul Qaasim tamit loolu la gisoon kon loolu mat a bàyyi xel la xam naa kon ñu teg foofu suñu baaraam ba ci darsi bi ñëw insha Allah ñu du ci ngëneel njàpp ak ci yàq njàpp su defee ñu génn ci buntu njàpp nag daal dem ci buntu beneen bu am solo muy li nga xam te ni ku amul njàpp moom lañ lay digal moom la ñuy tere nga laal ko wala yu mel noonu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain